بسم الإله muassasatul qur'ani li taxfiisi wa tarbiyati al islaamiya internat ahibaai alxadimi li nusrati diini alqawim di daara ju yar ak jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaye wars boole kook njàngum xam-xamu diine dina ubbi daaray soxna yi ci weeru gàmm wi nu jëm dem soob na yàlla ku ci bëgg a dugal sa doom mën ngaa woo sëñ Moustapha Seck sëñ daara ci 78 681 93 88 76 498 48 19 Touba Ndindi yoonu Nibooji. asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxemes juróom benn fan ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk juróom benn fan bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la bisub alxemes bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo alxemes ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow sunu boroom nun dey gëm nanu yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar yàlla na nga nu musal ci mbëggalum sawara rabbana innana amanna faghfir lana dunubana wa qina adhaban nar rabbana innana amanna faghfir lana dunubana wa qina adhaban nar aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquran ne dana jagleel yërmandeem ku ko soob yàlla mooy boroom ngëneel lu màgg li suratu ali imran aaya juróom-ñaar fukk ak ñeent يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم sadaqallahu alazim xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril dañul di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ne dëkkandoo boo faatoo dalay donn an aishata ummul muminina an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal ma zaala yusini jibrilu bil jaari xatta zanantu annahu sa yuwarisu axrajahu albuxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtum na tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h37 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett gee 20h39 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di so 19h24 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor am na juróomi xeeti kafe gu ànd ak jar kafe kese gu raxul dara ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle ak kafe gu ànd ak poobar ak kafe gu ànd ak jinjeer képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.